xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Pape Djibril Fall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee les serviteurs yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne en tant que député daal dinay sàkku biir assemblée nationale ngir ñu daal di ibbi akub commission d'enquête parlementaire daal di leeral scandale bi nga xam ne moom moo daal di nekk ca ASER. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall ne moom dafa daal di sukkandiku ci article 45 alinéa 4 ak article 48 bu règlement intérieur bu daal di nekk biir assemblée nationale te ne ci règlement intérieur boobee lañ daal di wax que ne akub député bu gisee ay lënc-lënc jëmale ko ci doxin bu nga xam ne moom la état bu réewu Sénégal di doxee bu ko neexee mu daal di ibbi akub enquête daal di koy jëmalee si li ni mel ne enquête boobee nag lañ daal di dippee commission d'enquête parlementaire. ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu déggee ñuy ruumandaat ne dafa daal di am akub scandale ca ASER en tant que député mu daal di sàkku biir assemblée nationale ngir ñu daal di ibbi akub commission d'enquête parlementaire ngir ñu daal di leeral ndax waaw wala déet ca biir ASER ci contrat bu jaaroon ci diggante AEE Power ak ASER ndax contrat boobee niñ ko amalee dëppoo na ak yoonu réewu Sénégal lu mu daal di wax ci li ni mel waaw wala déet. nee nag moo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne daal dinay amal akub rôle parlementaire am te moom mooy daal dinay sàkku ci bureau bu daal di nekk biir assemblée nationale ngir ñu daal di ibbi commission d'enquête parlementaire boobee daal di saytu scandale bi nga xam ne moom la ñuy daal di rumandaat ca ASER. kàddu yi ni mel la kii di Pape Djibril Fall daal di yëkkati daal di koy jëmale ci commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne moom la daal di sàkku ngir ñu daal di koy ibbi jëmale ko ca ASER. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.